بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم seetal loolu moo tax benn yonent sañul def discours te discours bi dëppoowul ak jëfam benn yonent sañu ko te dañ leen di surveiller te nawamis yi itam dañuy agir sur l'âme d'abord, sur l'intuition, sur la passion, sur les sentiments, sur la raison, juróom yëpp moo tax benn yonent du fen benn mënu ko il peut pas ndegem médecin rek ngay ñëw ni ko mënuma nelaw mu jox la comprimé léegi nga naan ko tëdd fii di nelaw te yëfu jàmbur la loolu moo tax gis nga moo tax tarbiya jafe parce que yooyu ma la tudd bu ci désordre amee rek dafa feeñ ci comportement nit ki service bi la yónnee ruux ak service bi la yónnee fitra ak service bi la yónnee nafs ak service bi la yónnee atifa ak service bi la yónnee mantiq bu ñu surveiller wul affaire boobu rek àdduna tukki te daf ci am ñoo xam ni bu ñu jaxasoo rek gaañ nit ki nafs bu jaxasoo ak atifa rek gaañ nit ki waaw moo tax foofu négligence bu fa ruux def rek àdduna tukki moo tax toujours ruux nii lay def ak fitra pour di surveiller nafs digganteem ak atifa lu ko mooy bu ñuy rëcc rek dañuy am influence ci mantiq bu ko defee nit ki lu ko neex mu wax moo tax surveillance bu permanente lay doon pour ñoom bu fekkee dañoo am affaire ak yonent la wax wala ñoo am affaire ak xutbu bu nga xam ni mission bu universelle la waaye bu dee xutbu nii rek pour naan ataaya ils s'en moquent ma wax la ko parce que collaboration nafs ak atifa xatar la ala la ko wax ndax nafs dafa bari pexe te atifa it dafa mën a jottali loolu moo tax cheikh boo masaan ñëw ci yow di wut tarbiya fokk yooyu ñaar ci lay jëkk waaw dana fexe ba isoler sa atifa waaw dootul jote mukk ak sa nafs waaw am na nu mu koy defee ndegam nun ñuy ndongo daaraam ñoo ko man waxuma la moom waaw bu ko defee gis nga bokk na ci li ñuy wax xubbul baqa ak xubbul xuluud collaboration boobu koy def collaboration nafs ak atifa moo tax cheikh toujours ci atifa lay jëkki
fexe ba immobiliser ko mu xam fa mu war a yem lu tax xubbul baqaa am nit ki fitam génn toogatul wóolootul yàlla ndax ni bu dee ba ñu suul ko dafay niil kon nag njabootam la am topp njaboot ga fu ne mu dugg fa wut galan fii wut téere fii wut saafara fii xubbul baqaa wa xubbul xulóot waaw man kay su ma dee bu ma dee ñu fàtte ma kon nag ñu ma am laay samp koy samp nga def ca lu nekk mu jaral la ko waaw mu wóor la ni wóoluwuloo yàlla ci sa njaboot mu wóor la ni wóoluwuloo yàlla ci sa njaboot bu ko defee mu jur xubbul baqaa walla mu jur xubbul xulóot waaw kenn ku ne di toj bopp moroom ma ni ndax sama dooma fi war a toog moo war a jiite jàkk ji sama dooma war a moom tool bi sama doom yu kenn xamul waaw yu kenn xamul te ba yàllay bind tàgguwul kenn ku ne la mu ko may waxu ko kenn te itam ñàkk joma fi nekk wante ku jël sa ndey sangu ko ba mu set nga gas ba mu xóot suul ko boo waxee leneen rek doo nit waaw loolu mooy li ci nekk ak loo mën a dégg nit ñi dañuy tappale rek waaye de ñépp a ko ragal ñépp tappale fi nekk nag kurus fii kàcc dara du ci dëgg ñépp a ko ragal waaw ki nga gën a bëgg jabar la yaay la xarit la mbokk la nga sangu ko ba mu set amuloo ci beneen pexe lu dul gas ba mu xóot nga suul ko loo defate tappale la waaye tiit nga maa la ko wax waaw jaaxaan baaxul su ko defee lool rekk la yàlla nag moo nu invité ni nañu ñëw wuy si ko mu ànd ak ñun ñu découvrir yi mu bëgg ñu yéeme ko te yey na comme dafa am fierté ci bind nit yey na nit xamal ko lu mu war a xam il faut que nit ànd ak yàlla parce que julli ak woor dafay barkeel li ngay def wante li nga war a def boo ca deful dara julli gee koor gi lekk la dafay lekk parce que du am fu mu teg moo tax yonti yàlla Isaa daan wax ni defalal teraanga ku tayalul nee na di nga ca fayu ba sant sa borom ku tayalul boo ko dee baaxee rek mi ngi lay baaxee moom it te yëguloo ko seetal loolu parce que it toog noonu rek defe ni foofu nga yem doo def dara loolu doxul de mu mel na kon nag bu nu yeboo rek bàyyi ci xel affaire bi taxul mu simple noonu il faut que ñu bàyyi xel ci Qur'an il faut que ñu bàyyi xel ci Furqaan mu gën a diis nag mu gën a diis waaye àtte nañu tafakkuru saa xayru min ibadati sana waaw nee ñu boo ñemee boor bi ci des te dugg ci daa dem ba benn waxtu boo xalaat moo ëppal valeur waa asamaan fukki weer ak ñaar yoo jaamu yàlla parce que jaamu yàlla gu teguwul ci xalaat ban njariñ la boo ko amul benn njariñ moo tax jot naa ci benn not ca gàmmu daaw ga te wax na dëgg dafa jaaxle te jaaxalul boppam
ñu ko gën a pànk ko jaaxal ndax léeg-léeg nga bañ a jaaxale te ku la gën a pànk jaaxal yàlla dogal mu bind ma ni ma daal danga wax ni dafa am ñu doon ñaan loo sa turandoo pour des ci siraatul mustaqim waaye mu tontu leen ni leen al istiqaama fi hada al waqt gayru mumkin mu ne nag dafa am ñu ci dugal ay yëf mu ne waa léeg-léeg nga dégg ko wax rekk nga xam ne ci loolu lay gaaralaate wante dafa fekk ña ko doon ñaan loo cheikh ñoo rawoon ci seen jamono ma wax la ko ña ko doon ñaan loo cheikh ñoo rawoon ci seen jamono waaye bu leen cheikh waxoon ni firi leen ma siraatul mustaqim duñ ko firi mukk duñ ko ñeme parce que dañuy xam ni seen fahma lay nattu fa fahamnaaha Suleymaan fa fahamnaaha Suleymaan parce que fahma culture la fahma culture la moom la waa tasawuf bi tuddee culture de l'entendement kenn ku ci nekk ci yonent yi li la yàlla tànq ci dégg waxu ko sa moroom ndax bañ ñu wujjee waaye daf leen di tànq te dañuy ëppalante ci tànq bi waaye du leen won li ñu ëppalante ndax bëgg respect mutuel bi war seen diggante nekk ci looloo tax muy déggloo Suleymaan lu baayam dul dégg Daawud pour wax la ni ki la ëpp dégg soo yeboo rekk déglu ko boo ko naru la déglu nag may ko jàmm waaw moo tax ba ñu waxee cheikh ni ko na leen ñaanal ñoom ñu des ci siraatul mustaqim te Sidna Ali discours am bu mujj mu wax ni lu jamono gën a dem jaamu yàlla di gën a sell di jaamu yàlla gu sell di ka ca ne na mooy ñaane siraatul mustaqim na mooy ñaane siraatul mustaqim ñoom dañu ñaanlu te li ñu ñaan du seen priorité cheikh mi xam seen priorité ñaanal leen xabul bu sa jaamu sell de it yàlla nangu ko xanaa loolu moo tane moo tax mun leen ñaan leen xabul dafa xam seen priorité te ñoom xamuñu seen priorité loolu rek mooy li ci nekk il faut dire la vérité ki la gën a xam sa priorité boo ko ñaanloo sa priorité la lay ñaanal maa la ko wax waaye la nga ko wax du la ko ñaanal mukk caaxaan baaxul xam nga cheikh du fa mukk moo tax fa fahamnaaha Suleymaan ba mu ko déggee lijjanti na ko ba mu leer ko looloo tax mu ñaan yonent bi pour am chance xam fa ñuy tànqoo dégg dañ koy tànqu comme ni ñuy tànqoo jiwu waxuñu ni dañ koy tànq ndox lañ koy def tànq ma tànq ci ndox mi mais dégg dañ koy tànqu ni ñuy tànqoo jiwu tànq ma jiwu ma dem ji waaw def naa ko ba tey ndax baykat laa nag tabarkalla yàlla xam na ko dangay tànqu jiwu waaye dégg danga koy tànqu
moo tax ñu dimbale ko ci ba mu xam centre ba ñuy tànkoo dégg moom Cheikh looloo tax mu ñaan ñu dugalal ko ci jawaratul kamal markazul fuhumi wal maani loolu mooy li ci nekk mooy yow kay booy wut lu jafe ñu may la lu yomb te yem ak moom looy waxati dama nekk ca Paris boobu j'étais un petit jeune homme may passé sama permis de conduire yàlla ate officier de police bi ñu ma booleel gis ni juum naa ci ñaari point waaye mu di ma xool ba mujj mu ree ni ma je vous en fais cadeau ma xam ni loolu mooy xabool waaw yàlla xam na ko waaw yàlla xam na ko ni ma je vous en fais cadeau defar sama permis de conduire jox ma ni ma mais il faut continuer de ma ni ko ok seetal loolu mu mel ni Cheikh naka jëkk noonu lay liggéeyee moom dafay fekk li xew yi te nga nekk ca mu won la ne am na lu ko gën waaw parce que ku ne xam na ni jamono lu mu gën a dem jaamu yàlla di gën a sellati loolu ñépp xam na ko li ci Maodo wax rek ci niamatu afil jaani doy na sëkk li ci Cheikh waxit dëgg ci testament spirituel am doy na sëkk li ci Cheikh El Hadj Omar wax ci téereem boobu nga xam ni tabarkalla muy maqasid doy na sëkk